waaw daara li ma loolu ngeen gis noonu ba tey bokk na ci vidéo yi nga xam ne nii Iran moo koy wane di wane exercice yu muy def ca frontière ba ak Iraq mooy exercice militaire pour mën a développer kàttanam pour mën a réaction rapide tontu loo xam ne lu gaaw leen forox moo tax muy amal exercice yi nga xam ne da koo tuddee le Rasul Ansam 19 noonu la ko tuddee kon moo nekk noonu ngeen gis mu ko def noonu nag noonu la ko Téhéran déclaré bu ñu gisee wilté kii bi noonu di lancer nag première étape bi moom la lancer noonu ngeen gis ci exercice yi ñu tuddee Rasul Ansam 19 kon moo nekk noonu ngeen gis loolu nag mi ngi amalee ci promesse bu ñuy wax Kermanshah foofu la koy amalee ca sow Iran foofu la exercice du amee waaw am na yeneen ci zone yoo xam ne tamit am na foofee yoo xam ne ñoo ko fay defee ci ruq boobee waaye foofu mooy gi ca frontière Iran ak Iraq foofu lañ koy defee ci ruq boobu noonu ni ko agent bi ñuy waxee tasnim bu Iran waxee nga xam ne loolu boo dee xool day mel ne lu officiel la loolu waaw Iran nag nee na exercice yi dana am ci appliqué gu ñu appliqué ay scénario yoo xam dafa aju ci opération réaction rapide yoo xam ne day am yëpp li nga xam ne lu ci ne bu ne woon xëlëf lépp rek nga xool ban réaction nga jël loolu nag da cee jublu renforcer force yi nga xam ne mooy force défense yi tansisul xuwa ak défense yi renforcer bu baax force défense yi ak force défense sécurité yi ak militaires yi ci Iran loolu jublu ci exercice yooyu waaw étape boobu yi ñu def nag dana lamboo ay exercice yeneen yoo xam ne aju na ci opération rapide boobu ak force spéciale yi ak jumtukaayu militaires yi ak zone yi nga xam ne ci la ñuy defee exercice yi xool ba xam naka laa nan la bu amoon nu muy def moo tax ngeen gis leen noonu ngeen ci kii bi noonu moo tax ñu tànn dëkk bi ñuy wax Salasa Babadiani moom ñu tànn ci province Jilaani yi mu mel ne ab position la boo xam ne nii étape bii moom lañ koy defee ci zone boobee zone frontière yi ci la loolu di xewee ci Iran waaw kon nag loolu lépp nag ni ko wakaalatu Mahr li am daa waxee asa Mahr pour bi indi ay xibaar ndax li ko waral mooy gis nañ ne ci jamono ji jàlloon ci guerre bi nga xam moo amoon Iraq ak Iran zone boobu nekkoon na ab espace boo xam ne ni opération yu am solo contre kuréel yi nga xam ne ay ennemis lañ amoon na fa kon foofu moo tax ñu ko fay def ngir xam ne kat foofu mooy fi indi mën a flottee Iran kon loolu ci la nekk ngeen gis ne noonu yi muy lancé ay yëf yifaan waaw amal na fa nag limu ay exercice militaire xëy dina mën a waraati askariya ci yu wutee ci force mi ci jamono jii ñu nekk nii moom Iran ci xeeti ay ngànnaay yu bëree bëri muy tension boo xam mësta am nag boo xam am na ci Moyen-Orient bi ak loolu di zone bi di ko am zone Moyen-Orient bi di ko am moo tax nag Iran def li muy def kon mi ngi noonu ngeen gis waaw yàlla na fa yàlla def jàmm ci Iran ci ak réew yi jullit yi nekk foofee. loolu ngeen gis noonu ci li ma doon wax léegi ci la bokk mooy fi Iran di déparé pour dem ca exercice ba mooy al iqtidaaru al irani al jamhuriyat al islami al iraniya mooy puissance iranien bi nga xam république islamique moom la am force d'armée Iran yi ñuy amal ay exercice muy loo xam ne nit ñi dañ ko ànd di ko def jamono ji ci fan yi dikk xam nga république islamique bu Iran day wane ne jamono yi zone boobu ñu nekk Moyen-Orient dafa am menace moo tax représentant commandant révolution islamique bi ci Faylaqul Quds nee na ñëpp xam ne danañ amal al wahdu sadiq ci lu gaaw a gaaw mooy Israël duma ñu ko duma woon première def ko ñaareel ñetteel ba dana ñëw te nee bu ñëwee dana sap loolu ne ko ñëpp xam nee daal duma ñu ngi waaj dumal daal al wahdu sadiq boobu faaw mu am ndax kii moom ban la boo xam ne duma rek moo ci baax moom kon nee na li yaxlama al jamih sa yatimu tanfis al wahd as-sadiq 3 xariban nee na bu yàggut dara dana am incha allah yàlla defal leen ci ndam lu yaatoo Israël ma ko duma yàlla dana la fay julli li fay la yaakaar naa ne ñu bëree bëri dañ la fay yu bëree bëri ko am moom fay yu bëree bëri